sët ba doon na maam jaaku soppu Sidi Yaxya defal ni say loxo baayu Cheikh Ahmed Kunta am na ay nganeel. Cheikh Sidi Yaxya dafa am loo xam ni Cheikh Sidi Lamine moo ma ko wax ci moom mais bi yàlla dogalee mu gane sa àdduna Cheikh bu dafa koo wax Cheikh Sidi Lamine jox ko ñetti gàtt mu ne ko dana am ñetti mbir yoo xam ne yéen a koy bokk Cheikh Sidi moo wax loolu. mu am loo xam ni bi bala rentré hôpital ca Kaolack te seen ñu defoon tournée foofu bañ koy seeti ci hôpital ba ci biir salle bi bañ ko seeti ba pare Cheikh Sidi daf ni képp koo xam ne àndoon ak man na nga génn xaar ma ci biti ñu génn xaar ko ci biti waaw ma ne waaw fekk xaar xam nga salle bi malade yaa nga fa ak ñiy visité yëpp ma ne waaw sama xel waaw sëriñ bi mu ne ñi ma àndoon nañuy génn ci biti xaar ko te salle baa ngi fees dal ak nit ak kii li ba mu demee ma toog ba guddi Cheikh Sidi ne ma mboolem ku nekkoon salle bi dafa doom a gis loolu moom moo wax ñaareel ba am na benn boo xam ni magasin céréales yi ñu tabaxoon ñu ne dañuy fal président bi ca Meewaan maag Abdou Diop ñu war faa dem ma xëy suba di dem kër Abdou Diop xam nga kër Abdou Diop boo jógee sama kër dem da ngay jaar fii ci pension daal dem ma xëy rek continuer yoon wi ba ca ko ñu jàkka ja sama xel maaw yoon wi foo jaar sama xel dellu si ma xel gis ko mu toog ca pied ba ma continuer dem nuyu ko ma ne foo jëm ma ne kër Abdou Diop mu ne day dem ma ne ko waaw mu ne ma boo demee de la ngeen di xëccoo bu ci bokk suñ la ko joxee nag na nga ko jël ma continuer dem kër Abdou Diop ñu ànd dem Meewaan bi ñu demee Meewaan ñu bëgg a fal président bi ñaari nit ñu di ko xëccoo ku ci nekk ne mooy jël président bi coow le bari ba bëri am ku ne nañ ko jox waa Ndiassane bi est-ce que d'accord ñu ñëpp d'accord nañ ci jox ma ko muy xaar si bi muy ma xam ne lu doy waar la am na boo xam ne bi mu bëgg génn àdduna dama gént gis ko mu teg loxo yi ñaari loxo yi ci ginnaawam bàyyi bu topp ci ginnaawam teg ñaari loxo yi ci ginnaawam ñuy wër buntu jàkka ji bu ñu wëree ba wër miir bi ñu wër ko ba muy ñeenti yoon mu dugg ci biir buntu bi ubbu ma ne waaw lii lan la Cheikh Sidi ne ma mooy juróom-ñeenti xalif bi bi mu génn àdduna it yàlla dogal na li ma gis ci moom ma gis ko am ñoo xam ne réy alma lu weex tàll lañu sol mbool muy góor ñu bare mu am sajaada bu nekk si kaw Cheikh Sidi felankulaayu ma ne waaw lii lan la lii am na fii am ko moom ne waxtu ma mais keneen moom ma toll mu ne ma loom teraanga ba àdduna rek bu ko raw mu ngi fii loolu gis naa ko Cheikh Sidi am na yoo xam ne yëpp nag doy na kéemaan Cheikh Sidi moom wax dëgg yàlla wax ci moom yombul ndax am na yu bari yoo xam ne daal nañ ko waxtaane yàlla defal na ko moom rek ak yàlla mais daal foofu daal laa mën a yow daal moom am na su yoo xam ne daal noonu lay demee waaw yaru Cheikh Sidi Yaxya lu ko yàlla mayoon la am na su yoo xam ne sax comme famille la du ma ci yàgg waaye ku gis ay mbiram ak gannaawam rek xam ne lu yàlla moo ko defaloon loolu yàlla ko may ci waru yar ak kii képp koo xam ne yéege nga ko rek am na lu mu def ci yow ci wàllu yar waaw kooku moom dafa ndax nee na ma ñun yàlla dafa ñu def pour ñu defar nit nag mooy def ko xelam def ko ci jikkoom waaw moo tax
ñu bon ñoo xam ne seen xel dafa desoon wala seen xel dafa manqué wala ñu jubadi woon ñu indi mu jël leen teg ci wetam fexeel ba nite leen jëkk jël ci ñoom jëkk ji nekkoon def ci ñoom beneen waaw loolu tubaarkal macha allah daal nitu yàlla la daal moo xam ni njariñal doomu aadama la waxuma taalibe de mais doomu aadama ci boppam njariñ la woon waaw tubaarkal nit nguur yi dafa am loo xam ni Sidi Lamine Fall moom boole woon ak moom Cheikh Sidi Yahya mu ne ma àdduna de kilifa diine moo fa ak kilifa aada ñun suñu wàlli diine lépp loo xam ne suñu wareef la diggante doomu aadama jullit ak guma dañ ko dox wàllu aada nag dafa am ñoo xam ne ñoo ko yooyoo doxal danañ rafetoog ñoom nag waaye du ñu ci yóbbuwaale ci dara waaw lépp lu wàllu adduna lu ci aw yoon danañ ko digal ñu def ko buñ ko defal ñu xam ne ñun wàccoo naa ñoom ci wàllu yoon maag si Lamine Fall loolu la ko waxoon de waaw dama daal lépp loo xam ne wala adduna la luñ ci xalaat bu rafet di leen ko tegal li ci buñ ko doxalee xayru wa salaam buñ ko doxalee ñun suñu daan wàcc na waaw njëpp su boppam sëñ bi ku gis ni ñu doxalee rek nga xam ne yaroon na leen waaw loolu ku gis njabootam nga xam ne ku yaroon njabootam la Alaaji Cheikh Thiam mu nga ca këru dëgg maa ngi fi mu ne ma Cheikh Sidi Yahya ku yar njabootam la waaw Alaaji Cheikh Thiam ne moom ko wax waaw tubaarkalla dañ doon waxtaan ne bu yëg si loolu mu wax ma loolu li ma ne tàggatoo mooy yàlla def loo xam ne ngeen di ndaw fi ngeen teg seen tànk foofa la lépp la am loo xam ne daa am solo si àdduna moo joxe cër waaw joxe cër moom ku ngeen war a jox cër rek jox leen ko cër ku ngeen war a jox parce que olof ñaa ne sukk du yóbbu say te loo xam ne moom nga bëgg moom ngay joxe waaw di leen joxe cër waaw mag ñi noonu lañ daan def di diisoo di joxante cër di waxtaan waaw tabaarkalla macha allah. wax leen Cheikh Sidi Mouhamed sama am waaj xalifa bi Cheikh Sidi Mouhamed